awzubillah bismillah inna wali yàlla jërëjëfaati Sëriñ Tuuba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama maam Massamba Modou Moussa Fall borom gàcc ñoo ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na yàgg fii ci jamono ànd ak wér yàlla kattanal ko dooleel ko ci ñaanal Cheikh Jëmb Fall góor yàlla yàlla na fi yàgg loolu moom it te ànd ak wér yàlla kattanal ko dooleel ko di siyaar mboolem waa kër gi waa daara Yëf Jël di leen ñaanal yéen itam gudd fan ak wér yàlla kattanal leen te dooleel leen ba lépp loo xamante ne muy suñu mébét ci daara ji incha allahu rabbi yàlla may ñu doole yi matale ko waaw ñu gën a taxaw ci liggéeyulu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp asalaamualeykum wa rahmatullah waa daara Jëf Jël waaw gannaaw buñ leen nuyoo mbokk taalibe yi seen mbokk mi ndongo li am di Modou Moustapha Fall taalibe maam Massamba Fall borom gàcc Fall yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu bari ci barkeem waaw ñu ngi leen di fas yéene indil tey seen émission Allo 18 muy bisu samedi tey le 28 août 2021 beneen numéro Allo 18 comme d'habitude niñ leen ko tàmmalee chaque 15 jours donc tey ñu leen di indil émission boo xamante ne day porté ci lu am solo feebar bu lëmbee jamono bari fii te ñu bari nag di ko xeeb duñ ko bàyyi xel muy les accidents vasculaires cérébraux ñu naan ko AVC comme ni ko ñëpp xamee waaw mbooloo mi tey ma wax leen lu am solo tey ma bàyyi loo leen xel ci li ngeen di sàggane te muy luy yot doomu aadama mën a ne ci moom ba faagaagal ko amaana sax bu boroom ñàkk ci bakkanam ñuy doog a xam ni kii AVC la amee woon muy accident vasculaire cérébral waaw ngeen may ñu at dégloo ñu yegg seeg yéen ci mbir mi xamal leen lan mooy AVC lu koy waral ak luñ ciy aar ak bu demee ba dal ñu itam yan màndarga wala boog yan matuwaay lañ ci war a mën a jël ngir mun koo faj. Donc sans plus tarder ñu dem ci leçon bi ñu nuy laaj comme question bi li muy wax mooy lan mooy AVC c'est quoi l'AVC lan mooy accident vasculaire cérébral ñu ne ñu un accident vasculaire cérébral également souvent appelé attaque waaw ñu ko wooyee ñenn ñi di wooyee attaque cérébrale ñu ne survient lorsque la circulation sanguine vers ou dans le cerveau est interrompue par un vaisseau sanguin bouché. AVC ischémique le plus fréquent ou par un vaisseau sanguin rompu, AVC hémorragique dans moins de 15% des cas. loolu mooy lan waaw ci wolofal bi mu ne maanaam feebar boobu jàngoro ji ni wooye AVC li koy waral la plupart mooy maanaam deret bi daw ci biir yaram bi jàpp ni suñu deret bu génnee ci xol bi day pompé wu jaar ci cerveau bi wër cerveau bi dugg ci biir génnaat wàccaat ci beneen sens du corps pour mun a atteindre le niveau le plus bas maanaam ba suñu yaram fi mu jeexee mooy ci booru tànk ya wër vaisseau yi pour mun a dellu siwaat ci xol bi pour mun a expulser waat demaat loolu liggéeyu xol la mais liñ ci intéressé ñun mooy cerveau bi waaw deret boobu doon ñëw ci cerveau bi moom lañ lay xamal tey jii ne la AVC maanaam tey jii mooy maanaam deret boobu noonu war a ñëw ci cerveau bi ñu ne la circulation sanguine vers ou dans le cerveau est interrompue maanaam deret googu war a ñëw ci cerveau bi tey jii ñëw gi muy ñëw noonu am na lu ko téye li koy téye nag li ci ëpp mooy liy interrompre tey circulation bi ñu ne la AVC ischémique le plus fréquent mooy maanaam tey AVC bi nga xamante ne dafa am vaisseau sanguin boo xamante ne dafa bouché wu donc deret bi mënul yegsi ci cerveau nit ki loolu day provoquer AVC wala ñu ne la par un vaisseau sanguin rompu mooy maanaam AVC hémorragique vaisseau sanguin bu dagg waaw ñu ne vaisseau sanguin bi dafa dagg wala dafa fatt vaisseau sanguin buñ ko waxee mooy tuyau bi nga xamante ne fa la deret bi di jaar suy jóge ci xol bi pour ñëw ci cerveau bi pour jógewaat ci cerveau bi demaat beneen boor mais liñ ci importance mooy fi muy jógee ci xol bi booy ñëw ci cerveau bi léegi tuyau boobu deret bi di jaar pour jóge ci xol bi ñëw ci cerveau bi amaana day fatt wala day dagg
bu amee ci doomu aadama rek ci la ñuy wax ni lii mooy AVC. donc d'autre part ñu ñëwaat fii encore ñu ne la quels sont les premiers symptômes d'un AVC maanaam nan la ñuy mën a xàmmeewee AVC yan signe yan mandarga mooy wane ni doomu aadama bi am na AVC. waaw ndax jàngoro boo gis tey jii am na lu koy firndeel jàngal naa leen fi paludisme jàngal naa leen fi ni ñu koy waxatee lu ñu koy wax Covid 19 jàngal naa leen fi ay feebar yoo xamante ne maanaam tey jii ci biir feebar boobu noonu dafa am signe boo xamante ne boo ko gisee da ngay xam ni nit kii kat dafa am feebar boobu noonu ak feebar bu munti doon donc AVC moom itam mu ñëw ak ay mandargay boppam ay signes yoo xamante ne ñooy wane ni mbindeef bi am na AVC signes yooyu mooy yan signe donc ñu ràññee ci li mel ni déformation de la bouche boo ko déggee seetlu ngeen ko ci ñu mus a gis ko AVC ñi ci bëri da nga gis borom tam gémmiñ gi xaw a dëng demee wet ñu naan kii gémmiñ gi daa demee wet demee boor li ci ëpp nag attention mbokk taalibe yi li ci ëpp day dal ñenn ñi sama genre gi nga xamante ne farataalu ñu fajum docteur dañuy gëm trop yëfu mystique. dañ naan noo seytaanee ko jàpp wala dëmm yee ko jàpp ngeen baal ma ci kàddu gi mais baatu wolof la ñuy wax naan dëmm yi ñoo ko jàpp seytaane yee ko jàpp alors que fekk ni xooluñu d'abord vers le côté médical muy côté pajum nasaraan bi muy médecine bi ñu xam kii lii waral déformation bi lan la kon jàpp leen ni ku fi feebarati di jàmbatum feebar nga gis gémmiñoom commencé déformé wu yóbbul hôpital ñu xool est-ce que du AVC. waaw beneen bi ñu ne la une faiblesse ou un engourdissement soudain d'un seul côté du visage, impossibilité de sourire, la lèvre est tombante d'un côté. mooy lan maanaam tey jii gémmiñ googu mën naa la moom mooy dëng da ngay xool nit ki kanam gi benn côté bi day mel ni lu lax maanaam benn xaru kanam bi benn partie kanamam bi day mel ni lu lax wala day xaw a mel ni lu xaw a néewi tuuti wala nga gis der bi dafay xaw a bàyyi léeg-léeg sax nga gis gémmiñ bi ci boppam am na tuñ bi day xaw a wodd ci benn côté. maanaam tuñ bi donte gémmiñ gi dëng na mais da gis benn tuñ bi day dëng ci benn côté day mel ni lu lâché lu bàyyi waaw boroomam sax du mën a siiñ pour mu siiñ gi bëñam yi sax du ko mën parce que dootul commandé ay tuñam loolu tamit ci ay signes AVC la bokk. waaw beneen bi tamit ñu ne la une perte de force ou un engourdissement des bras ou d'une jambe loolu day am du bras ou d'une jambe maanaam moom tey jii mooy lan ñu ne la tey jii nit ki day ñàkk kattan. ku am AVC tak bu amee crise bi rek attaque bi bu amee rek liñ ciy mën a xam mooy maanaam nit ki premier symptôme yi lan la wone ñu ne kii dañoo seetlu ni benn xaaju yaram bi sax mun na paralyser mun na ñàkk doole yi utiliser benn du paralyser en fait comme ni ñu koy waxee paralyser quoi mais day ñàkk doole maanaam dootul commandé ti benn xaaju yaramam benn loxo bi wala benn tànk bi lay jàpp du ko mun a yëkkati du mun a banque loxo bi du mun a banque tànk bi. yooyu tamit bokk na ci ay signes AVC. ñu joxaat la beneen signe ngi ne la une difficulté d'élocution de compréhension waaw day wàññi xelu nit ki AVC loolu la parce que mbirum cerveau la cerveau bi bu fonctionné wul cerveau mooy yuur boo déggee ñu naan cerveau mooy yuur mooy maanaam tey ji yuuru nit ki parce que commande yaramu doomu aadama yëpp ci cerveau la dépendre comme par exemple tey bu la yoo mattee tak ma ne leen le système nerveux jàngaloon naa leen ko fi yoo matt la wala mu am lu la jam wala melentaan matt la wala yamba jam la automatiquement li naan la tàppal foofu noonu mooy cerveau bi am na yoo bu la matti ci sa tànk mais yow gisoo ko yaa ngi toog di waxtaan mais sentir nga ni am na lu la jam maanaam neer yooyu noonu neer sensitive yi envoyé nañ message bi ci cerveau bi ne ko bërëb sangam ci yaram bi am na lu fa jam dara cerveau bi mu ne loxo bi demal nga tàpp loolu nga rey ko loxo bi jóg tàpp yooba daal di dee loolu mooy commande nerveux bi nga xamante ne mooy jóge ci cerveau bi jëm ci organes yi maanaam jëm ci yenn cër yi waaw ci bépp cër bu mu munti doon ci doomu aadama nag cerveau moo koy commandé moo tax ñu naan la doomu aadama léppam mi ngi xew ci biir bopp bi donc c'est très intéressant kon AVC bi day ñëw nag téye bopp bi téye cerveau bi dominer ko ba nga xamante ne tey jii nit ki compréhension am sax day jafe maanaam da ngay waxtaan ak moom di ko tegal benn affaire du ko gaaw a jàpp wala muy gaaw a fàtte wala mu mel ni kuy xaaw a naax fekk borom naaxul mais AVC bi mooy manifesté woo noonu ci moom. donc léegi ñu leen di xamal léegi ñu ne la ni AVC quels sont les types d'AVC ñaata xeetu AVC moo am tey ñu ne la on distingue deux types d'AVC deux types d'accidents vasculaires cérébraux mooy lan
les infarctus cérébraux et les hémorragies cérébrales ou méningées. maanaam ñu ne la les am na AVC boo xamante ne tey jii ñu ngi koy woowe infarctus cérébraux. waaw mooy maanaam tey jii non fonctionnement ci boppam maanaam cerveau bi ci boppam dem ba tey maanaam AVC bi mun na ko jubal ci maanaam doxinam ci boppam. cerveau bi ni mu war a doxee ci boppam mu perturbé wu perte leur commande mënatul commander organes yi loolu AVC da koy def boobu benn signe AVC la beneen bi mooy ñu ne la les hémorragies cérébrales maanaam des fois nag ci biir bopp bi hémorragie cérébrale mun na fa am deret bi nga xamante ne dafa couler ci niveau cerveau bi. waaw sànq maa ngi leen di wax ne leen vaisseau bi indi deret bi soit mun na fatt wala mun na dagg mais bu daggee lan la deret bi day wàcc. léegi ñu ne deret bi daa yéeg ci bopp bi loolu da nga koy dégg ñu naan kii deret bee yéeg ci bopp bi AVC day def loolu waaw parce que hémorragie cérébrale la créé ci bopp nit ki donc bopp bi jël yiwur bi jël deret ñu ne la loolu bokk na ci moom mooy deuxième type AVC maanaam ñaareel xeetu AVC bi am. donc ñu ngi naan la environ 80% des AVC résultent le plus souvent de l'occlusion d'une artère cérébrale par un caillot sanguin thrombus par exemple tey ji li ñu koy wax mooy lan 80% ci ñi nga xamante ne AVC yi moo leen di dal jàppal ni li koy waral mooy li ñu naan caillot sanguin. caillot sanguin boo koy dégg mooy deret bu woy waaw deret bu woy tey jii nii li koy waral mooy vaisseau sanguin bi amoon na benn partie boo xamante ne circulation bi doxul ba deret bi stagné wu daal di tag li ko waral mu tag ñu ne vaisseau bi fàtt na. léegi vaisseau bu fàtt loolu mooy créer AVC au niveau du cerveau léegi nag kon AVC boobu accident boobu noonu li koy indi ñu ne la li tax loolu mooy dañuy seetlu ni léeg-léeg mun na doon sax benn deret boo xamante ne dafa woy ci vaisseau sanguin bi moom la ñu lay wax caillot sanguin loolu la ñuy wooyee ci forme médecine ñu naan ko le thrombus. waaw donc loolu noonu mun na tax moom daal mooy daw non loolu mooy. feebar bi nga xamante mooy type AVC bi nga xamante ne maanaam cause bi nga xamante ne à 80% ci ñiy am AVC loolu moo ko waral xam nga nee nañ leen ñii soit vaisseau bi day dagg wala ñi ne la ñii soit vaisseau bi day fatt mais li ci ëpp à 80% ñenn ñi seen vaisseau du dagg seen vaisseau day fatt à 80% ci ñi AVC bi di dal vaisseau bu fatt moo koy waral te vaisseau bi lan moo koy fatt ñu ne la deret bi moo am foo xamante ne dafa tag daal di fa woy donc bu woyee mais imaginer tey tuyau ndox. nga jël suuf def ko ci diggante bi xam nga wala ciment def ko ci diggante bi quelque part boo xamante ne suuf si dem na ba tàng fa wala tey nga xool tuyau canalisation wu fosse ñu ne la non daa am suuf bee nekk ci biir tuyau bi bu fattee mais après léegi caillot la fay créer day woy foofu loolu noonu nag fu mu toll nii après ndox mi dootul jàllati exactement ak vaisseau sanguin bi nga xamante ne mooy indi deret bi ci biir bopp bi ci biir cerveau bi ñu naan ko. loolu li koy waral maanaam astuce bi tax loolu di am moom la ñuy wax un caillot sanguin mooy deret bi nga xamante ne daa ñëw ba ci bopp bi tag foofu woy fa. partie bii nag moo gën a essentiel moo gën a am solo ci li ma leen di wax mooy li nga xamante ne ñu bëri dañ koy xeeb mooy stress mooy suñu ennemi commun ñun ñëpp. stress mooy loo xamante ne ñun dañ koy xeeb yaakaar ni stress bon garaawul da nga stressé wu mais ça passe déedéet parce que dañ lay xamal fii ne la stress moomu ngay dégg sax ñu naan ko stress mun na causer AVC oui. ñu ne la trop de stress peut nuire à votre santé et augmenter vos risques de maladie du cœur et d'AVC maanaam lan ñu ne la tey nit ki moytul di stressé wu waaw stress bu mu dugg sa biir bopp problème mu àdduna ak yenn détails yi dara jaru ko fi nee nañ leen jullit day gëm yàlla te xam ni lépp lu la dal ci naxar ak nattoog lu mu mënti doon borom bi moo la ko teg heure bu ko soobee dina ko teggi ci yow loolu xam-xamu diine la. kon léegi nag ñu ñëw nag ci xam-xamu santé mu ne la stress baaxul ci nit ñu ne elle peut nuire à votre santé nuire à votre santé boo ko déggee maanaam stress mun na yàq sa wérgu yaram mun na noot sa wérgu yaram mun na la yokk ay maladie du cœur feebaru xol stress da koy joxe stress mun na la pousse ba nga am AVC donc mooy suñu ennemi principal donc mbokk yi lu ngeen mën a def ba pousse stress mu bañ a bokk ci seen life dindi leen ko ci mel leen ni am de Baye Fall toujours le moral au ciel. te pourtant j'ai des problèmes am naa ay soucis mais du ma nangu ñu may ëpp doole parce que bugguma AVC bugguma am feebaru xol day joxe sax feebaru xel stress donc nañ ko moytoondoo suñu ennemi principal mooy stress. voilà donc léegi wàll bi mooy quels sont les signes d'un AVC chez la femme maanaam ci jigéen ñi
naturellement ñun xam nañ ni ba àdduna sosoo ba tey góor ñi ñoo gën a dëgër taxawaay que jigéen ñi maanaam góor lu mu mën a surmonter jigéen mënu koo surmonter xanaa rarement ngay gis jigéen bu mën góor ci niñ koy waxee ci wàllum wér-gu-yaram ak yooyu, mais góor lu mu mën a surmonter jigéen mënu ko surmonter. ba tax nañ la ñu ne la signe AVC ci jigéen ay signes particuliers la mooy lan ñu ne la tey par exemple ñu ne la chez la femme ñu ne la les symptômes de l'AVC chez la femme ñu ne la faiblesse musculaire ou engourdissement du visage, d'un bras ou d'une jambe. loolu ñoo ko bokk moom laa waxoon sànq. waaw faiblesse musculaire maanaam ñàkk doole. waaw doole gi du ñëw. waaw tey jii nga gis kanam gu bàyyeeku, kanam gi jékki saay ne mbàpp bàyyeeku ah wala benn partie yaram bi muy benn loxo bi kooku daal di bañ, wala benn tànk bi daal di bañ. waaw loolu ay signe la ci jigéen. ñu ne la difficulté de parler, difficulté à parler, problème d'articulation ou incapacité totale de parler. problème d'articulation bi lan lañ lay wax waanam waxuñ la articulation comme les muscles. non articulation mooy maanaam boroom di wax day damm sa làmmiñ. ci jigéen ñi AVC day damm seen làmmiñ ñoom. xam nga góor mun na bañ a wax, mais jigéen li ci gën a garaaw mooy AVC day téye làmmiñam. làmmiñ bi day mel ni làmmiñu gone, muy wax ji du set, làmmiñ bi diis. waaw wala mu dem sax ba amaana sax li ci ëpp ci jigéen ñi AVC bi day tax ba dootuñu waxati. bu leen daanelee dëgg dootuñu waxati, ñoo muuma ñooy yem. loolu tamit ci signes la ci wàllum jigéen ñi. ba tey bu ñu desee ci wàllum jigéen ñi ñu ne la problème de vue, loolu moo ci gën a am solo. jigéen ñi moytu leen AVC. AVC jigéen bu mu ci dal boo moytul di nga ñàkk say bët. ñu ne la femme victime d'AVC peut voir double, avoir une vue qui baisse, ou tout simplement ne peut plus ou tout simplement ne plus voir d'un côté. loolu mooy lan tey ji li tax ma ne leen yéen jigéen ñi moytu leen AVC. ñu ne la benn mun na def loo xool ñaar lay doon. yow jigéen, yow mii di jigéen nga am AVC moytu ko, ndax bu la jàppee dëgg da ngay jàkkaarloog sa borom kër di gis ñaari borom kër ba ñeenti borom kër. nga ne saa bu ma xoolee nit ki day multiplier wu. AVC bi da koy def ci yow. ñu ne la wala sax mu wàññi sa gis, maanaam nit ki wala mbir mi ngay xool tant que jegew la carrément ba nga teg ci say bët bu baax nii doo ko gis. day def loolu ci jigéen. beneen bi mooy ñu ne la ou tout simplement ne plus voir d'un côté, maanaam day ub benn bët bi, maanaam da ngay xoole nii mais sa benn bët mooy xool. loolu lay def ci jigéen. waaw soit loo gis ñaar lay doon, wala loo gis day sew ruj ba doo ko xamee tant que jegew la doo mun a xam lii lu mu doon. wa ilaa li ngay gis tey jii benn bët nga koy gisee, sa bëtu gauche bi fatt. waaw day ubbeeku nii mais dootul fonctionner ti bët bi day ubbeeku mais dootul fonctionner ti ngay gisee benn bët. da koy def ci jigéen. donc jigéen ñi attention. ok les gars, léegi donc fii dañ lay wax carrément ñu ne la comment faire pour éviter l'AVC. naka la nit mën a def pour moytu AVC. tëjal ma bunt bi yow. naka la nit mën a def pour moytu AVC mooy tey jii ñu ne la adopter des saines habitudes de vie, maanaam dund gu sell. bu ñu la nee adapter des saines habitudes de vie mooy nga sàkku ci sa jëmmi bopp dund bu sell. dund bu sell baax na ci doomu aadama à tous les niveaux. nit ki da nga war a dund bu sell. beneen bi ñu ne la ne pas fumer, éviter les excès d'alcool. waaw mooy lan ñu ne la AVC ku koy moytu na nga bañ di tux. waaw tux bu bari day joxe AVC. ngay naan alcool bu bari day joxe AVC. naan katu sàngara di naan sàngara alcool gu bari day joxe AVC. ñu ne la trouver le moyen d'intégrer des activités physiques dans son quotidien. maanaam lan mooy lan activité physique chaque jour day ñëwaat muy sport bi. à tous les niveaux nit ku nekk da nga war a di def sport. waaw sport da lay dimbali, day tax sa deretu yaram day tàng, day circuler normalement, du am fenn fuy fatt, du am fenn fuy dagg. loolu baax na ci moytu AVC. aussi tamit ñu ne la maintenir un poids de santé. poids santé mooy lan maanaam am na poids yoo xamante ne bokkul ci wérgu yaram. waaw di wut yaram surtout yéen jongoma yi.
non on le dit jamono ji da ngay gis ay produits yu ñuy publicité ci télé yi naan la day maye hanche wala produit bi day maye ay ween wala produit bi day tax sa gannaaw day jekk wala produit bi day maye yaram comprimé bi day maye yaram gis nga yooyu amul benn sens. On les appelle les aphrodisiaques ku ko ci moytuwul yaa ngi ci erreur feebar dalay yomb surtout les AVC dalay dal sama mbokku jigéen ñi sama mbokku góor ñi sama mbokku mag ñeeg ndaw ñi à tous les niveaux laa leen di tegal képp ku munti doon moytul yaram gu bari amul benn solo ci doomu aadama nit day sport waaw loolu bokk na ci lu ñuy musal ci AVC ñi ne la faire de bons choix alimentaires l'alimentation influe sur plusieurs facteurs de risque d'AVC mooy lekk yu ñuy lekk nii waaw foofu dañ fay ñëwaat ci wàllum alimentation lépp yéen jigéen ñi la yéen ñu bëgg a rey bàyyi leen seen borom kër yi ngeen di posone su ma nee yéen ñuy posone sama soxna Akim ak soxna Xaadim Juuf Bisiri ñoo ci yem bàyyi leen sachet yi ngeen di togg lu ngeen jot def ci togg yi ne da koy safal finalement après léegi organisme bi dootul amati alimentation bu baax nit buy lekk day lekk lu sell ci njëlbeen nee naa la nit ku bëgg a moytu AVC fexe la am dund gu sell la première mooy lekk bi nay sell vous n'avez pas besoin di jël lu nekk di ko def ay sachet yu jaune sachet yu verte sachet yu marron lépp ci togg bi te maam ba mu daan togg gejj ak xorom la daan toggee te da daan saf te maam daa dëgëroon maam da daan dund ba 90 ans ba 100 et quelques années jamono ji espérance de vie nee nañ mi ngi à 60 ans boo ci duggee yaa ngi commencé màgget malheureusement lekk yu bon yi ñuy def nii ñoo lay gaaw a rey wala nga jékki saay ay biir yu néewi yaramu néewi fekk lekk yu bon yi la donc il faut éviter cela dernière bi nag ci li nga xamante ne moom la nit mën a def ci moytu AVC ñu ne la apprendre à mieux affronter le stress toujours moom itam day ñëwaat mooy suñu ennemi principal mooy le stress ngeen jàng nan ngeen di dundee seen stress dañ koy affronter bu ko ragal damaa joteeg sama yaay dëgg la waruma joteeg moom mais du ma métti dama jàppanteeg sama jabar wala dama jàppanteeg sama borom kër dëgg la mais du ma stressé dañ maa sàcc wala dañ maa wor wala dañ ma dàq fi may liggéeyee wala dama jaxle ci àdduna samay mbir daa dëgër doom ndey stress bu mu la sonal parce que feebar rek nga ciy jëlee te yaay faj sa bopp daaray jëf jël du la faj ndax yaay faj sa bopp donc moytu leen loolu mooy li nga xamante ne li ma leen wax ci li mën a musal nit ci AVC. Voilà donc ñi ngi wax fii naan la est-ce que un AVC se soigne? La réponse est oui. L'AVC peut être guéri, mais il se produit en 2 étapes. Tout d'abord, les médecins administrent un traitement spécifique pour rétablir un flux sanguin normal vers le cerveau. Ensuite, le patient participe à la rééducation pour soigner les effets secondaires. loolu mooy lan ñu ne la ndax AVC dañ koy faj boroom xam-xam bi ne la waaw kay dañ koy faj mais naka lañ koy fajee ñu ne la d'abord ci njëlbeen boo demee seeti docteur yi ñoom dañuy fexe defar la benn traitement boo xamante ne traitement spécifique la bu am solo bi nga xamante ne maanaam day rétablir un flux sanguin normal maanaam day tax sa yaram deret bi mën a daw normalement pour mën a yegg ci cerveau bi waaw un flux sanguin normal vers le cerveau dañuy fexe ba defal la traitement boo xamante ne ala kulliyaali lu mu métti sa circulation deret ci biir yaram bi day normal ba deret bi dina mën a yéeg normal ci kaw bopp bi jaar ci cerveau bi def liggéeyam génnaat waaw ba ci topp ñu ne la ensuite le patient participe à la rééducation pour soigner les effets secondaires maanaam lan patient bi ci boppam moom mooy jàpp ci beneen wàll bi am na loo xamante ne docteur a koy def mais bu njëkk bi mooy lan defal la traitement bi tax yow tey jii nga am circulation bu normal après yow patient bi yow mi feebar yow mi am AVC bi yow sa participation mooy lan nga tàggataat sa bopp nga yaraat sa bopp mooy la rééducation nga yaraat sa bopp pour mun a jànkoonteeg yeneen effets secondaires yi comme lan tey jii nooy yaree sa bopp mooy li ma leen waxoon ca njëlbéen jéem a am dund gu sell di def sport moytu stress moytu yenn lekk yu bon yi moytu yenn produits chimiques yi ngeen di def ci lekk yi loolu mooy tàggataat sa bopp yaraat sa bopp ci sa dundin pour mun a participer ci li nga xamante ne mooy faj bi nga xamante ne docteur yaa ngi koy defal donc loolu mooy liy faj AVC.
donc nota bene bi mooy lan ñu bàyyi xel que ni AVC feebar bu grave la. am na ñoo xamante ne ils se disent que ni comme du ñu dégg turam souvent pour ñoom feebar booy dégg turam nit ñi di ko jàmbat mooy feebar bu grave alors que dañ ko sous-entendre mais AVC feebar bu grave la parce que c'est tout simplement que ni yow deret bi war a ñëw sa biir cerveau bi yegsiwul donc feebar bu grave la feebar bu doy waar la bi nga xamante ne ñun ñëpp dañ ko war a moytu parce que moom mooy troisième position la nekk ci feebar yi nga xamante ne ñooy gën di rey doomu aadama yi donc feebar la boo xamante ne à ne pas négliger la ku ci nekk war nga ci def sa kéemtalaay kattan góorgóorlu ba fexe xàmmee les signes yi ma leen jox nii muy yow muy sa doom muy sa mag muy sa jëkkër muy sa jabar muy sa yaay muy sa papa muy sa nijaay muy sa bàjjen muy sa àndandoo muy sa dëkkandoo muy sa xarit bi nga bokkal fa ngay liggéeyee muy sa xarit bi nga bokkal fa ngeen di naanee ataaya muy ka nga xamante ne yéen a bokk leneen ak leneen muy sax ki nga xamante ne dalaa romb ci mbedd bi donc war nga mën a xàmmee les signes de l'AVC ba nga xamante ne ku am AVC bu la rombee sax wala boo dëkkee ak moom di nga xam ne kii mi ngi présenté ay signaux AVC ñu teel cee réagir teel a seeti docteur ñoom it ñu def seen kéemtalaay kattan ba jëlee doomu aadama bi ci xeetu jàngoro jooju. ok donc fii ñu laaj la comment meurt-on d'un AVC. Certains AVC graves peuvent conduire à la fin de vie. ñu ne la lan mooy nan la nit di faatoo nan la AVC di reyee nit. ndax dañ lay xamal ni yenn AVC yu grave yi maanaam yenn AVC yi nga xamante ne vraiment niveau bi kawe na waaw tolluwaayu AVC boobu kawe na mun na ñàkkloo doomu aadama bakkanam ci naka ñu ne la les neurones cellules constituant le cerveau neurone mooy lan jàngal naa leen fii un jour le cerveau ma ne leen système nerveux bi ma koy jàngale fii ma ne leen cerveau li ko composé mi ngi tudd ay cellules yi tudd neurone boo déggee ñu naan neurone mooy cellules yi nga xamante ne ñoo composé cerveau comme tey bu ñu nee bâtiment lan moo ko composé lan la ñuy tabaxee kër ñu ne ay briques lañ koy tabaxee neurone nag li ko yàlla tabaxee mooy cerveau li ko yàlla tabaxee mooy les cellules yu ñuy wooyee les neurones ñu ne la ils sont alors privés d'oxygène nécessaire à leur bon fonctionnement et meurent ci naka neurones yi dañuy dund neurones yooyu tax ñu naan cerveau neurones yi dañuy dund te neurones yi lan la ñuy dundee deret ak oxygène te oxygène lu ko ciy indi ci biir neurone bi mooy deret bi gis nga deret buy ñëw ci biir cerveau day indaale oxygène bu doy ci cerveau bi day dundee oxygène di dundee deret mais léegi tey jii bu cerveau bi yotul deret neurones yooyu nekk ci biir cerveau bi du ñu am oxygène bu ñu amul oxygène ñoom neurones yi dañuy dee benn par benn mais bu say neurone deewee sa cerveau bi benn neurone dundati ci ça veut dire que yow mi doomu aadama bi dundatoo parce que sa moteur ci boppam doxatul moteur bi nag mooy cerveau bi cerveau moom mooy moteur mooy machine mooy ordinateur bopp nit bu doxatul nag ça veut dire que nit kooku doxatul moo tax en général AVC ñi muy rey yëpp da leen di bett da ngay jékki saa nit ki piqué benn crise léegi kërëb yóbbul hôpital ñu ne dee na wala muy dox nii rek ne kën daanu nga ñëw sëñ bi fekk dee na alors que AVC bi noonu lay reyee doomu aadama bi. donc tey ñu ne la comment vivre avec une personne qui a fait un AVC waaw ki nga xamante ne AVC dal na ko nan ngay dund ak moom ñu ne la en phase aiguë quelques jours après l'AVC tey jii nii nit ki musul xam ni am na AVC xëy na tey jii mu am crise d'AVC ñu yóbbu ko hôpital yóbbu ko dafa piqué benn crise affaire bi daaneel na ko yóbbu nañ ko hôpital ci médecin bi mu xool ko mu ne la sa mbokk mi kat dafa AVC nan ngay dundee ak AVC bi waaw nit kooku noonu yow mi nekk ak moom nan ngay dundee ak moom ñu ne la kinésithérapie permet d'éviter des complications motrices et la survenue d'escarres au niveau de la peau waaw ensuite dans les premiers mois suivant l'AVC la rééducation dans un centre spécialisé vise à limiter les séquelles avec pour objectif l'indépendance fonctionnelle loolu conseil la ci ñun ñi nga xamante ne peut-être AVC daluñu yàlla natt kenn koo xamante ne dafay dund ak ñun ci benn kër wala ci benn koñ wala suñu mbokk la wala suñu xarit la AVC mës na koo daaneel gannaaw buñ ko yóbbee ci hôpital médecin bi xool ko moom dafa am ay séances de kinésithérapie yoo xamante ne médecins yi dañ ko koy bindal donc yow mi dëkk ak moom insister à ce que boromam mu respecter les kinésithérapies
am na ay centre yoom boobu hôpital boo fa demee tey yi am na ay médecins yoo xamante ne dañuy suivre le patient à ce que muy participer à des cours ay cours de rééducation yoo xamante ne dañuy jàngal nit ki moom ci boppam nan lay dundee ak AVC bi. bu ko defee ay séquelles AVC fu mu xas ba jaar dafay bàyyi ay séquelles léegi nit ki dootul dund normalement mës na ko daaneel sauvé nañ ko mais AVC bi du ko bàyyi mu dund normalement day dépendre ci moom. donc kon di pour bañ a yee séquelles yi pour moom mu nekk ci benn traitement bu normal donc il faut que nit ki muy suivre ay rendez-vous am normalement ay séances de kinésithérapie am normalement di am ay conseils ci à travers la rééducation de soi-même ci maanaam feebar bi nan la nit ki mën a def yan cause ak yan inconvénient waaw la ci mën a éviter ak yan précaution la war a jël donc pour mën a dund ak AVC boobu cependant instant bi mu nekk ci traitement bi donc il est maanaam ci biir wax boog il est clairement dit que ni kon ñun on a aussi une part de responsabilité envers la personne bi nga xamante ne dafa am AVC maanaam mbokk mi nga xamante ne am na AVC ñun am nañ ci wàll wi mooy ñu participer ci li koy tax a dund ak feebar bi nan lay dund ak moom séance yi hôpital rendez-vous yi lépp buñ ko tayal parce que en général tamit ñun dañuy seetaan feebar dañuy seetaan malade te loolu c'est inadmissible ku feebar mënalatul boppam ñun ñoo ko war a mënal di ko dimbali fépp fu ñu xam ni fii nii ay centre rééducatif la pour li jëm ci les maladies comme AVC ñu yóbbu fa doomu aadama yi yóbbu fa suñu mbokk boobu muy renseigner wu di suivre les conseils yi nga xamante ne moom lañ koy jox bu ko defee mën na ci nekk ak moom ba incha allahu rabbi yàlla def mu génnaat ci jàngoro ji waaw te yàlla mën na lu ne daal en tout cas mais en tout cas ne jamais baisser les bras ñu bañ a seetaan suñu mbokk yi feebar bañ a seetaan suñu bopp aussi tamit sellal suñu dund sellal suñu alimentation. donc mbokk yi loolu moo nekkoon la maladie telle que AVC wax nañ leen lan mooy AVC wax nañ leen lan moo koy joxe wax nañ leen ñaata façon AVC moo am wax nañ leen aussi nan la ñuy dundee ak AVC wax nañ aussi yan traitement la ñu war a jël pour AVC wax nañ leen aussi mbokk ki nga xamante ne dafa am AVC nan la mbokk yi war a mën a taxawoo nit ki nga xamante ne dafa amee feebar boobu donc fàttali nañ leen tamit nii lu jaram moytu la ndax day rey doomu aadama mais nag bu leen fàtte tamit suñu ennemi principal bi muy le stress nañ ko moytu stress bokkul ci gëm yàlla ku gëm yàlla doo stressé wu donte dina ñëw mais da ngay xeex ak moom jëlee ko fi stress waru ñoo ëpp doole ndax ñun ñoo ko ëpp doole ndax ñun ay jaamu yàlla lañ te yàlla dencal nañu lu raw wala lu gën a bakkane nattu yum ñuy teg ci kaw suuf ñu xam ni yàlla du tëj buntu tëj palanteer loolu la ñuy wax bu la xañee lii rek jox la ca des ak ça yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp yàlla musal ñu ci AVC musal ma ci musal la ci yow mi di ma déglu musal ci mboolem doomi aadama yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir defal ñu dégg ak topp sàmmal ñu boppam dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ndongo li am di Moustapha Fall bu maam Massamba Fall moo ñëwaatoon ci Allo 18 di leen dig daje incha allah dans 15 jours ci beneen numéro Allo 18 beneen leçon bu bees jaa ngeen jëf.